asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq di leen baal àq di ñaan yàlla boole ñu baal ñu ñëpp ñu koy teewee ay déwén yàlla nagu ñu suñ koor ak suñ jàmm yàlla maa ngi leen di jégalu nag ndaxte ñu bëri si yéen damay jëflante ak ñoom damay waxtaan ak ñoom damay bindante ak ñoom te mun naa see gaañ nit si kàddu wala si jëf kon képp koo xam ne tooñ naa la rek ñu ngi sukk suñu bëtu om di la jégalu te di jégal ñëpp incha allah. tey incha allah rabi dañoo ñëw fas yéene jox leen benn secret boo xam ne mi ngi jëm si wàllu fay coow nag bu ñu ko waxee bari na coow moom boo xoolee ñaareel doomu aadama mënta dund te du ko faral di dund moo xam coow boo xam ne day nekk sa diggante yow ak sa ay dëkkandoo yow ak sa famille yow ak ki ngay liggéeyal yow ak ki nga bëgg wala yow ak sa xarit wala ku mënti doon coow bu mënti doon daal incha allah rabbi di leen jox benn mbir moo xam ne yàgg nañ ko defal ay nit ak coow lu mu rëy jafe-jafe lu mu rëy boo xam ne mun naa yàq sa der mun na laa yóbbu kaso mun na laa indil ay jafe-jafe mun na laa yàqal sa liggéey incha allah rek wala mu tas sa sëy lu bëri dañ ko siy def kon tey incha allah rek moo tax comme dañ ko daan yàgg defal ay nit di si gis ay yenn résultats yi moo tax kon ñu ne nañ ñëw séddoo ko ak yéen am na si nag boo xam ne dafa jafee liggéey mais bi gën a yomb dinañ la ko jox incha allah bii nii ñu ngi ko liggéey si kuluma aw xadu naaran lil xarbi atfaaha allahu jafe-jafe boo mënti am ak kooku mënti amal ak coow bu mënti doon coow lu mu mënti doon lu mu rëy jëlal li nga bind ko comme ni nga ko gisee kamaatara ni nga koy bindee léegi kullu ma awxadu naaran lil xarbi atfaaha moo ko wër léegi allah bi ñu ngi ko bind si quatre côtés comme ni nga ko gisee léegi fi numéro whatsapp bi affiché noonu gis ngeen ko ñu waan na leer na foofu kullu ma awxadu naaran lil xarbi atfaaha moo fa nekk ndaxte dafa am ñu bëri ñoo xam dañ may laaj jox ma si numéro moo tax te si commentaire yi moo tax ma leen koy defal fii comme ku ko soxla ma ngi ko gis mais kii bi leer na comme ni nga ko gisee gis ngeen léegi fi nga xam ne mooy si digg bi case bi ne si digg bi foofu maa ngi fi bind allah bi maa ngi yaatal asa xeeru allah bi su ko defee da ngay bind tur yi nga xam ne ñoo ŋànk coow li bu dee groupe la bindal ñoom ñëpp bu boobaa nag day gën a rëy lii bindal ñoom ñëpp seen tur si big encre nga koy bind nag big feutre wala daa su ko defee da nga koy bind tur yëpp bu dee ñaari nit la bindal ñoom seen tur yow sax si ngay bokkaale bu dee groupe la bindal groupe bi yëpp nga tëj ko soo paree nga jëli def ko saafara da nga koy def saafara def ko si benn butéel dégg nga soo ko defee si benn butéel nag avant nga koy fekk da ngay boyal kii nu mu tuddati safara mooy këriñ da nga koy boyal ba mu boy waaye balaa nga koy boyal da ngay jël kii mi ngi bind noonu def ko si butéel wala siwo wala fenn daal foo xam ne dana nekk saafara balaa nga koy fay ak xali safara yi da ngay jàng kullama awxadu naaran lil xarbi atfaaha allahu da nga koy jàng 313 si saafara bi nga ëf ko si boo ko si ëffee na nga ñaan bépp jafe-jafe boo xam ne mu ngi nekk si bu dee ay diggante la bu dee ñoo xam ne dañuy jëflante si wàllu mbir jékki-jékki jafe-jafe am si ay xuloo ay coow jàppal bàyyil ba nga xam ne mën naa indi ay problème wala mu indi ay tëj kaso wala ay jafe-jafe wala xaajaloo bu ko defee na nga ñaan si yow daal yaa xam problème bi ban problème la nga ñaan ba bëgg dee parce que ñaan moom du doy ñaan moom ñaanal rek lépp lu ñëw sa xel ñaanal soo paree nga ëf ko si butéel bi wala siwo bi wala fi nga ko def daal après na nga fayee ko xali safara yi fekk da ngay boyal bam bu la neexee mu nga wàq tuuti si suuf def fa xali wala nga seet foo teg xali su ko defee nga fayee ko saafara bi nga xam ne moom nga def kayit bi ak jàng si li ma leen wax léegi su ko defee après ngeen ne ni may fayee safara sii ni muy fayee nag coow lii nii wala jafe-jafe bi wala nangam bi fayee noonu man nekk si jàmm ak nangam wala ñu nekk si jàmm maanaam daal ñaan la daal dégg nga su ko defee incha allah rabbi après boo ko fayee ba pare nga xaar tuuti bu la neexee nga bale ko bu fekkee ne da nga kaa gasoon fenn dafa xali boo pare nga suul ko boo ko balee nag foo ko sànni baax na nga ko tuur dégg ngeen kon na ngeen bàyyi ko xel ngeen dégluwaat ko ndaxte parfois dañ may envoyé message expliquer ma lépp wax naa ko mu leer da ngeen dégluwaat vidéo yi rek dégg nga incha allah rabbi kon yal na yàlla dafa leen jàmm dafa leen tawfeex yàlla dafa diggante yi yàlla jàppale doomi aadama yi jafe-jafe bi ngeen dund yëpp yàlla dafa leen si tawfeex moo mën a saafaraw kon ñu ngi yem fii ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah